yéen takk der yi li naqari seen xol ba tax ngeen koy fayu ci kaw askanu Sénégal sénégalais yi tegu leen ko ngeen di bundu xataal sénégalais yi di leen dóor di leen toroxal buñ soxlaa sécurité duñ leen gis buñ soxlaa na ku toroxal askanu Sénégal ngeen wàcc ci télé bi feeñal ci njàmbaar gu mat sëkk baa xam ngeen ni bu ëllëgee bu yàlla ma xiyaamee bu yàlla jàkkaarloo njiit di doon toroxal réewam dina woo ñi ko ci doon jàppale te bu boobaa di ngeen teew ki tax ngeen di toroxal sénégalais yi moo nekkul ci dëgg te sénégalais bi ngeen di toroxal di ko dóor di ko bundu xataal moo nekk ci dëgg te yéen a waroon a doon doole sénégalais yi boo leen wëlbatikoo di néewal doole sénégalais yi gàcce la ci ñun. ñi ngi lay fàttali nga abonné wu ci compte bi ngir nga yokk ñu doole compte bi compte askan wi la Moustahine 46. li naqari seen xol ba tax ngeen koy fayu ci kaw askanu Sénégal sénégalais yi tegu leen ko ngeen di bundu xataal sénégalais yi di leen dóor di leen toroxal buñ soxlaa sécurité duñ leen gis buñ soxlaa na ku toroxal askanu Sénégal ngeen wàcc ci télé bi feeñal ci njàmbaar gu mat sëkk baa xam ngeen ni bu ëllëgee bu yàlla ma xiyaamee bu yàlla jàkkaarloo njiit di doon toroxal réewam dina woo ñi ko ci doon jàppale te bu boobaa di ngeen teew ki tax ngeen di toroxal sénégalais yi moo nekkul ci dëgg te sénégalais bi ngeen di toroxal di ko dóor di ko bundu xataal moo nekk ci dëgg te yéen a waroon a doon doole sénégalais yi boo leen wëlbatikoo di néewal doole sénégalais yi gàcce la ci ñun.